ñi dul wax dëgg di dund ci lu dul dëgg bëri lool à tel point que même boo ci bëggoon a jug du mën a nekk parce que doo xam fan ngay tàmbalee ba pare ci fépp la. damay jël benn exemple tey ci wàllu mbokk mbindeef la boo xamante ni borom subhanahu wa taala bi mu ko doon wàccee mbokk buggul woon wàcc ci kaw suuf mbokk buggul woon wàcc parce que bi ko borom bi bëggee wàccee daf ne ko su ma wàccee dañ may dog buur yàlla ne ko wàccal maa la garanti ku la dog ma dog ko xam nga kon loolu leer na du li ñuy wax kenn du dog mbokk léegi dañ ciy taxaw tey suñu parti hypocrisie bi si loolu lay wax mbokk xam nga dafa am mbokk diine am mbokk deret dëkkandoo sax mbokk la te dëkkandoo moom du fii la ñuy wax lépp li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dem ba ne moom bi muy ba borom subhanahu wa taala li mu ko kii yëpp ci mbokk daa dem ba foog ni ko mbokk day doon bu nit ki faatoo mbokk kii astafurlah dëkkandoo voisin day doon tellement lépp li ñuy wax ci voisin maanaam ak voisin war ma yëpp yi war ci dëkkandoo et tout ça ba nee na foogoon na ne sax que dëkkandoo moom bu mu dëkkal bu génnee àddina dëkkandoo day doon donc pour te dire ni affaire bi foore donc loolu dafa am plusieurs formes de mbokk mu am mbokk diine mbokk deret léegi mbokk diine yi ak mbokk deret yi dañoo féewaloo am ay mbokk yu bari yu tas am ñoo xamante ni dañuy utiliser aaya alxuraan yi di utiliser masala yi loolu lañu ne masala yi di utiliser sunna bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga ak yenn borom xam-xam yi pour di bëgg a manipuler les gens sur ce genre de choses là hypocrisie ndax mbokk ñaara koy dox yow lan lañ la laaj bul dog mbokk nag il faut que yéene am ci yonent bi saa saa nee na les actes ne valent que par leur intention nit bu toogee ba analyser xam ne ko mbokkam mii comportement ci charia ak ci sunna doyu ko parce que nit tamit mënu basé wu ko si li ko doy mbokkam mii yéenewu ko lu baax mbokkam mii ci daram la ne suba ngoon ko dégg bëccëg te nit ki amul lu dul réputation mbokkam mii buggalu ko jàmm kooku lu tax nga war a dox mbokk seen diggante loolu fan lañ ko teg bul dog mbokk gi waaye tu n'es pas obligé de dox mbokk bi parce que ki nga xamante ne dafa ne yow mbokk nga te mu noonoo la def la noonu danga koy daw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn gisu ko muy dox mbokk entre moom ak Abu Lahab te pourtant Abu Lahab c'était le frère de son père oui c'était le frère de son père la preuve en est que histoire bi nit ñi di juum naan Seydina Ali karamala wajhu nekkoon borom këru Seyda Fatima radiallahu taala anha di doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Seyda Fatima Seydina Abubakar Seydina Ali buggoon takk jabar beneen jabar ñu ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tere woon parce que doomam du wujje c'est faux borom subhanahu wa taala du wàccee ni que góor am na possibilité du farata je le reprécise ñu koy préciser sama mbokku góor yi takk jabar ñaar ñett ñeenti juróom du farata waaye dafa nekk loo xam te ni dagan na ci àtte l'islam yi ci 5 statuts juridiques yi polygamie ci dagan na tollul ci farata donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka ngeen mën a comprendre ni que moom borom dina wàccee ci moom aaya buy wax ci statut wu daganu polygamie ba pare yoon saa saram dinaa non sama doom du wujje lu mënut a nekk c'est pas logique il faut être logique musta am
li am mooy ne ko yonent bi saa salaam Seydina Ali dañ ko bëggoon a may doomu Abu Lahab yonent bi ne doomam du dugg kii bi doomam du dugg ci di am comme co-épouse doomu noonam te pourtant Abu Lahab bàyyi taxam la yonent bi saa salaam non seulement doxul mbokk ci Abu Lahab mais bëggul Seydina Ali bi nga xamante ni cousin wam la parce que Seydina Ali moom tamit baayam ak yonent bi saa salaam ay frère lañu Abu Lahab nekk seen frère u baay ñoom ñaar muy les 3 frères yonent bi saa salaam nangu ko Seydina Ali denc doomam te nangul Seydina Ali denc keneen ki parce que histoire noonu la mbokk nag bokk na ci hypocrisie de ñun suñu société ñu xam ne que mbokk mi day yàq ñépp xam ko ñu ne nga dox ko déedéet nit ku nekk dangay jël ses responsabilités parce que keroog yomal xiyaam mbokk boobu lu mu la def te nga xamoon ne que kii nii seen relation bi dara baaxu ci et que relation non la dalay yàqal lu la ci loo ci góobe rek gar ko ndax bu keroogee yomal xiyaam borom subhanahu wa taala nee na yaa gën a xamaatoon ni que soo ko doon continuer di fréquenter lii ak lii na la ci fekk. Dans la vie il faut être sincère quand on peut pas être sincère ak ñeneen ñi dañuy sincère avec soi-même dangay dimbali sa bopp nga sincère ak sa bopp. man soo ma noonoo te ñu doon ay mbokk te waroon a dox mbokk nga taxaw ay jéego ma xam ko yëg ko pour yàqal ma sama àddina taxaw fu ne wax lu ne ci man personnellement laay wax duma dox mbokk sama diggante ak yow duma ko dox nag waaye man duma ko dox te sama njaboot du ko dox day leer parce que responsabilité dafa am lépp luy xew ci kaw suuf di nga ci responsable te yomal xiyaam boo àggee borom subhanahu wa taala dina la ko tant que mbokk moomu wanu la man en tout cas wanu ma loo xamante ni gis naa ci moom jikko jullit duma ko fréquenter sama njaboot du ko fréquenter. bokk na nag ci naafeq vouloir forcer nit parce que kii mbokk la nga gis mu violer sa doom naafeq yi jug taxaw waaw nga lii mbokk la dañu ko war a agencer mbokk alalu yàlla la waaw mbokk ba mu nekkee alalu yàlla foofu noonu la saay-saay yi nga xamante ne dafa doon bëgg violer waroon na teggi bëtam ca mbokk ba muy violer. seen application Wanel TV agsi na ci Google Play mën ngeen koo télécharger léegi